Ablaye Macky Sall lu mu jotee ak Mbaye Pekh yow da koy gaarawaale man fii xam nga sax yow da nga may dugg ay débat yow yaa bëgg di traité fii kaay lañ fi war mais pourquoi ñun bu ñu sérieux ba nekk ci débat waaw fii non man damaa Cheikh Bara taxawaay nee naa la Cheikh Bara dafa mais débat bi dafa sérieux monde entier mënuñu toog diñu setaan ngeen di taxaw taxawaayu ruube bi Macky Sall Xaadim Samb mi naan ko Xaadim Samb yow ku baax nga yow xam nga gor ñi fañ ne woon Mbaye Pekh lay waxal waaw kon luñ jote laa kon ñu loo xam ñu ko connexion de jeexal na ko moom Macky dëkk bi kenn amatul connexion foo jaar Macky ay voté appel vidéo rek diggante Macky ak Pekh balaa dëkk Guy Marius Sagna nee na léegi firndeel ni rupture am na ndax kenn fayul connexion yi ndax bu ñu ko fayoon Macky du nekk doon appel WhatsApp dëgg la de dama la doon wax lu am solo ci affaire Samba Ndiaye kii mooy Samba Ndiaye nag yow kii waaw dama la doon wax ne yaa doon foofu da ngaa waxoon ne est-ce que ñun député yi bu ñu demee